Suñu boole ci nuyi nangu ko dogaya awallo awallo baayo indayi santam Suñu boole ci nuyi nangu ko dogaya awallo awallo baayo Bilai santan nañ suñu xolé ci ruuy nangul ko togayam sayri awallo awallo baayo bilai santan nañ yalla ko togal way nangul ko may wala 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 mi ngi kontan li rek lañu waxé rasulullah sallallahu alaihi wa sallam fanzuru ba'dana ila al-asari ku nek ci kaw suuf nga andal mom ci lepp xolal ginaaw na lay def kep ko xamne adam da sirat ibrahim ak ko adu tak mom kiko xamone ak kiko xamul tay bo xolé ci ginaaw man na la misal kan mo don sirat ibrahim lan mo don himma lan mo don jiblu waye lan mo don bëgg bëggam ki talibé lan la la don jëmbat ci mbokk talibé biñ fi toggé ak légui lepp lu fi naccé rek ci mom la naccé ko mo kon buñ loolu amé dara gëreum ko ki talibé bu baax bës bi bësam yëneentu bi la waye bësam santé yalla la bës la bo xamné ndam la ci Allah kéne fa yag na am bëgg bëgg yag na am gis gis né bëgg na nangam loolu do ko gis ci mom waye Cheikh Abdou Rahman xam nañ né lepp lu bëgg rek yalla da na ko defal loolu ndax mom dafa jubo ak boromam dafa jël leppam luy aduna saniko djublu yalla ak mbollem lu bax li tax yalla may ko may gi nga xamne may rek ko moy tibin bi nga xamne yalla bu segal nañu ko ak bass bi nga xamne yalla jox nañu ko ci bëgg bëgg Cheikh Abdou Ibrahim ak ñaanam dembu amna ku may laaj ne ma ndax li yow ya to xelaat def manako deret amna lo man ma xelaat waye bala ma xelaat fekk na fi bëgg bëgg bi fekk na fi yene ji fekk na fi sax ñu jëmbat ko moy bass bi nga xamne mom moko tuddu mom Cheikh Abdou Ibrahim ne bëgg na ko bala 2022 ñu taxawal ko fi ci Medina Baye Kaffrine suñ doole agut fa waye kaddu gum yëkëti rek tuddu 2022 bala 2022 di jeex yalla indil nañu bass bi turbine bi nga xamne di tabax taxawal nañ ko fi ci bayal bi doot ne man ma xelat ne war nañu mom mo am am ay nalam am ay sombi ba amna loxo yu tegon liggey bi ne bëgg na nga taxawal turbine xeyna yalla moko dogalé wut fofa waye lu bëggon la bañ xamé bëgg bëgg yoyu ñu ci lañ taxaw pour défar ko bu fekkon né man rek la ak sama gis gis konon damaay ñew indi ay weñ soudé défar turbine bo xamné dañ koy démontable di wéki bu gamu jéxé ngi tek feulé bu gamu ñëwé ngi tek ko waye xam fim tollu ñoon ci baye radiyallahu ta'ala anhu nim bëggé won baye lepp lo xamne dinañ ko baye ni la ko don defé rek mom non la ko bëgg defé li ya ta ba wax ci ni baye bi ngir ci la ci ko lay ngi yoy lay dañu la wax ala mo waye ma ngi ci gëreum mbokk talibé yi nga xamne fuma woté ñu woy ci mo fepp fuma woté ne tibbi ñu mi dina baye ko xamni wër bu jot dañ ma hoy ci ñoñ lay gëreum sëriñ bi daan na wax ne talibé warta ñak fayda talibé warta yafus moy lan ñu ngi liggéeyal yalla xam nga man nga man nga def nga tok tey say loxo dana la neex ci bes bobo waye suba dana la naqdi da nga tok bes bo xamne ña dan def dañ la raw raw ko xamne da nga wax ne waye ñi fuñ jaar pourtant ma ngi ñoo fi neexon de ma ngi ñoo bokko nek talibé talibé la xon comme ñom waye est ce que lañ dan def yang ko don def kon nit ñi ñu ngi rawante fofu ma ngi gëreum Medina Baye Kaffrine yépp ma ngi gëreum mbokk talibé yi fu waye mëna joggé ñew fi ma ngi lay gëreum ite ji nga def rek bayyi sa bolé mi bëgg bëgg faté sa mbolé mi soxla
uysi oté cheikh abdou barhama ndax man oté wu man cheikh abdou barhama mo oté gamu gi mom mako jélé ci ay kilifam ñaan ki ndigal ñu may ko mu samp ko fi mi dina bay waxna né doon né dafa tok rek bëgg gamu rek gamu dédé jamono ba ñi gamu mit na bay kawla di def gamu haat di ñew jamono bu jëfé lawon bo ba do lay amuñ dara dem nga mo dina bay ñi ci ñewat ko gamu dafa metto di ñew ndax boba kom kom bi demul non kilifa yi nga xamne ñu ngi fi dima deg xamnañ limay wax ci lolu ay serignam yeeram ko ci lolu may ko ndigal muy gamo wat fi mi dina baye kafrin kon li moy li indi gamo wat bi waya du ko ne dafa bëgg gamu rek di gamu kon koku moy ngeen andal ak muy cheikh abdou barhama muy ko xamne wirasa la am ci baye radiyallahu anhu lepp lu yalla may baye li ci ëpp ci sahab luñu mëna gis yalla may rek ko budé ay pakala yo xamné yuñ tuddé askané ko baye yalla dafal nako ko baye nga amna medina momit yalla may nako medina baye nga amna copé yalla dafal la tawfiq mu am copé baye nga amna tayba yalla dafal la ko tawfiq momit mu am tayba dañi bo dina ko ngi tayba bu féké né da nga wax né ah lool dé dafa topandor rek def ko yow demal nga topandor ba xam bo sampé dëkk ndax nit ñi dañ ñëwam dit da fay am lo xamné yaw ya koy liggeel yalla ba yalla nangul la defal la tawfiq defal la taysir lepp lo djublu rek mu fekk la ci leg leg mu def lo xamne def nako opere yalla ko diriya baye man la wala ngiya la alhamdulillah tawfiq la tawfiq ak baye ñess la kon lool la ko yalla may duur ne dafa top ndor baye top ndor lool yombut top ndor samp dekk yombut top ndor jangal doomi julli ji xam xam djubal len jangal len alquran nit mokal ay temeri temeri nit lolou topando rek monot ko mayek yalla la yalla may ko mayako ci baye radiyallahu anhu kon ko moy suñu serigne cheikh abdou barhama lepp lo xamanteni samp nako fiñu and ci ak mom te lepp njeriñ lepp lum samp rek suñu njeriñ la amut len lo xamne ñu ngi koy doxal fi ci pey bi bo xole gis ne li de njeriñel cheikh abdou barhama wa xana xam yalla yalla li ñu ñu ko ci lolu lolu day amna ci njeriñ parce que lolu moko may bes bi djub ak djubal xam xam bëgg baye ñess lolu moko may tay mu am li ci baye waye lolu ci mbiri aduna yi amul lenn lum tracer bo ñew fekk ni ah li dé bakkan amna ci cër dédé mosu sos mbir ngir bakkan lepp lum sos rek ngir jame yalla yi la lepp lum sos rek ngir ay serignam la kon koku dañ andalo nak tay nak jot nak damay wax né mom da doon liggeyal baye radiyallahu anhu ñun nak tay dañ koy dimbalé ci liggeyal baye waye ñun nit dañ ko liggeyal mom baye moy serigne mom moy gis baye mo jokk ci baye mo xam baye waye ñun nit mom lañ xam bo gisé ñu naan jëre jëfé baye ñess cheikh abdou barhama la ñu dimbalé waye ko non dañuy teub rek na jëre jëfé cheikh abdou barhama ndax mo ñu jangal mo ñu tarbiya mo ñu xamal mo ñu takkal ay soxna mo ngi tawal ay keur mo ñu jubal lepp lu nekk ci ñu rek mom ci ñu mom lañ ko jëlé kon mom lañ ay wax jëre jëf ki nga fekk ci sa tool mo lay liggéeyal ko nga war wax jëre jëf waye ki nga xamné liggéeyal da jëre ñu la dara lako waxé jëre jëf kon baye jëre ñu ci lim ñu may cheikh abdou barhama fofu lañu baye jëre ñu motax fuñ toll di wax jëre jëf ñu baye soga wax jëre jëf ci cheikh abdou barhama kon ñu ngi gëreem bak talib yëp ma ngi leen di wax na leen cheikh mohammedul mahdi ibrahima ñess mom moy ñew ci guddigi insha allah mang koy yegal mbokk talibe yi minuit tard la jaraane ñu ne ñepp la ñu gandu insha allah kepp ku mu rek jaane do am dara soxla bo yagga xam diko ñaan yalla mu tu ko do la fay kon kepp ko la daa mu ñu mo la tu ak ñu waay ya allah yu di ila al misbah tam jakar lo la mu wax sa xalaam lepp lo ci ñaan yalla dara ko ñu insha allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jere ngeen jeuf mbokk kon mo ngi do ngon bi dal dina jeex mu dess ci guddigi